Des hommes, des femmes et surtout de jeunes imbus de valeurs républicaines. En venant nombreux aujourd'hui, vous confirmez, et j'insiste, vous confirmez que la citoyenneté politique active a encore de beaux jours au Sénégal, mais surtout chez vous les responsables que vous êtes. J'aimerais féliciter le président Abdoulaye Diouf Sarr pour l'abnégation, l'engagement, mais surtout la loyauté dont il a fait montre envers le président Macky Sall, mais surtout envers le candidat Amadou Ba. Je peux vous assurer que nous n'avons pas eu de difficultés en collectant des parrains au nom d'Abdoulaye Diouf Sarr, parce qu'il a une forte assise communautaire dans Dakar et ses environs qui constitue aujourd'hui le premier grenier électoral. ma leen di seedeel ni Abdoulaye Diouf Sarr nekk na suñu kilifa boo xamante ne musuñu ko am man personnellement dans ma vie musuma am kilifa bu mel nii ñu koy tiitaroo di ko ndamoo ma leen di seedeel ni Sénégal bu ñuy dee seet ay ndaw yoo xamante ne seen loxo set na mën nañu bokk ak mag yi njabootu Abdoulaye Diouf Sarr ñoo ciy ëpp parce que tàggat nañu yar nañu daf ñuy conseiller ñuy ànd ak moom di jàng ci moom humilité bi mu ñuy jàngal loolu moo tax tey fi ñu taxaw wax ñu naw ñu mu nekk papa nekk mentor nekk leader nekk koo xamante ne dañu koy tiitaroo que mu nekk au niveau national et au niveau international parce que Abdoulaye Diouf Sarr est international yamul Sénégal yamul Dakar yamul Yoff ma leen di wax ne may féliciter les amis bu baax a baax derrière Tano Gueye ak tonton Thierno ndax bi ñu juddoo yàggul 1 an rek la def ñu liggéey bu am solo bi détermination moo ñu ko may ak engagement mais surtout tamit topp ay orientation suñu leader muy président Abdoulaye Diouf Sarr ma lay wax ni président ñu ngi sa ginnaaw lépp loo xamante ne comme orientation la boo ñu jox rek loolu la ñuy jëfe incha allah merci beaucoup. merci beaucoup. maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp di leen dalal di rafetlu tey jotaay bi parce que je pense que ne leader bi ñu am ñun mu nekk leader boo xamante ne au niveau national et international ñun sa jeunesse nga xam ne moo ñu bercé ci politique man comme li ma wax Maodo wax dama koy wax man quand on a fait le choix xam naa sax loolu moo gën a yokk sama grippe parce que dama grippoon mais je suis restée 1 mois mënu ma def dara ba après je me suis dit que ne parfois acceptation dafa metti mais ñun Abdoulaye Diouf Sarr dañu am en politique ñun moom moo ñu formé tey fi ñuy liggéey ba fay mën a dimbali ay nit di def du social c'est grâce à lui man hôpital Fann dañ naan maan yow actionnaire nga fa man leen c'est grâce à Abdoulaye Diouf Sarr parce que képp ku jëkk Yoff samay mbokk ba samay famille dañ may gërëm à travers lui te tey jii ni ma ko mën a waxee noonu la tant de jeunes de Dakar di ko waxee kon ñun amuñu lenn lu ñuy wax ak di ko laam-laamee suñu fierté la mais nag daf ko ànd ak ñoo xamante ne bi mu taxawee ba tey ñi ngi taxaw en l'occurrence Maman Nogay dafa nekk femme boo xamante ne te en politique ku yokkul da ngaa wàññi te macha allah mi ngi au côté de Abdoulaye Diouf Sarr di ko accompagner di xam ne politique fi mu toll léegi c'est beaucoup de vision te vision il faut nga def ko moom moo ñu ko mës a wax politique da ngay am mag am xale am góor am jigéen benn bu ci manqué rek politique boobu des na te macha allah tey salle bi ku ko gis xam na ne loolu mi ngi fi daje. di wax rek ne di gën a kontaan naa di gën a wax ne que les amis de Abdoulaye Diouf Sarr lii ce n'est que le début du commencement nañu gën a takkuwaat gën a taxaw takku bi sax am na mais incha allah nañ ko gën a def que mu nekk loo xamante ne au-delà de ces élections incha allah bu ñu ko gagné avec le duo comme l'a si bien dit Amadou Ba Abdoulaye Diouf Sarr dafay nekk loo xamante ne dafay nekk luy continuer ñu koy perpétuer merci je vous remercie.